bul fàtte abonné sa site Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën yomb ci yow nga mën koo suivre. te di la siyaar te di la baalu àq tey bëgg ci yow lool day mel ni saa buñ la gisee ak fuñ la fekk rek cofeel yokk pas-pas bi dàggeeku barab bii di li ci sëñ bi daj ngir fàgg ko bu demewul woon nii rek dana doon yaraanga joo xam ni ñun ñi nekkoon ci daara ji moom kenn du ko mën a natt waaye fii ñu la fekk bu doon dara ngay wut ci àddina feneen lañ lay fekk waaye duñ la fekk ci barab bii moo tax bu ma gisee ku lay seet si di jàmbat naan yoon wa daa sori wala leneen ci wér moo ñu ko dàqal yàlla na ko yàlla defal ci barke seen sal ci barke weer bi ci darajee Khelcom ci barke sëriñ Sall andi nañ tuuti nag ay saabu tuuti mi ngi ci oto bi foo bëgg ñu yóbbu ko fa rek ñu yóbbu ko lu toll ci junniy carton ak juróom-ñaar fukk ak juróom am na beneen xeetu saabu tamit boo xam ne indi nañ ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ay dàll tamit indi nañ ci téeméeri peer yu teg fukk ak juróom benn yeneen yi ci des nag yëfi njóobeen la rek yoo xam ne mbooloo mi koy indi waaye de sant nañ bu baax a baax biñ ñëwee nii dama rus ni lii moom duñu dalati mukk ñëw fii maanaam sëñ bi di naan moo ñuy waral lum ñu añal ak café nañ ko bàyyi xel gis ngeen biñ duggee ci jotaay bi liñ ci jànge am nañ xéewal yoo xam ne fu ñuy jëm mën nañoo yor daara ja mën nañoo yor daara yëpp siyaare sëñ bi dellu te loolu dañuy yokk wërsëg rek lii nag mooy addi ji nga xam ne moom la donga yi tegaale sa loxo mooy lu tuuti li ci des nag kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan la rek kàddu yi cant ak kàddu mbooloo mi daal ñu ngi nii loo bëgg bul ñu ci yërëm moom loo ñu digal daal loolaa gën te man sant bàyyi mooy bu amee ab diir mu ànd ak ay magi taalibe bi ñu war ci daara yu soññee te nee na da ko war a yeesal. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. am na kàddu goo xam ne naar yi dañ koy jëfandikoo ci mbooloo moo xam ne ñoo bokk yor ñuy daal muy ixwaan naa ci dar kon nag antum ixwaan naa ci dar alhamdulilah. fi mu nekk kenn ku nekk ci moom la muy yéen ak la muy xalaat ak la muy fàggu lépp mën na caa wéy yëpp ndax ñun ñëpp benn bopp rek la mooy bëgg sëñ bi gëm ko doyloo ko te it muy baabu rahmatu wal nikma wallaahu suñ diggante ak suñu borom kon dama ne li nga xam ne moom la ñuy ñun ñëpp moo di kenn ku nekk sa borom def ko kàttan ci yaramam ci wéram ci wërsëgam te lépp fulal na ko ba mu kawe te lépp mu taw feexal ba ñu liggéey ko sëñ ko taw feexal na sa borom nangul dama mën na sàmm na saa ci musal dafa mel ni soññant rek moo ko des suñu diggante kon loolu moom dañ leen bàyyi yéen soññ seen bopp xel ko barab bii de xam nañ ne boroom bi mu koy fàggu na koo fàggoo ngir muy doon barab boo xam ne day génnal diine lislaam aw jiwu waaw te nekkin wi rek doy na ci firnde àll bi nga xamante ne ñi fa daa jaar mooy bokki sàmm yi nga xam dañuy jiital seeni jur rek bu ñu amee kàddu gu ñu yëkkati neexal la ko jur ga lay doon
fii mu nekk rukk boo fi taxaw allahu akbar moo fi jub waxtu wu nekk waxtu woo xamee ne déggu lool ca kawet yaa ngi dégg alxuraanu karim ci biir yaa ngi dégg xasaay ci biir loolu mooy li ma ne dafa toxe ay gone it am na fi ci gan ñii di wëndeelu ñu leen tudde ay politique kat koo xam ne keroog buñ ko siyaare ba dafa génn jaar ci mbaarum jàng mi xanaa dafa bëgg a siyaare bokki doongam bañ ko wëree gone gi ci gën a tuuti moo sëgg toll mu nekk fa toll mu ne ko wàcc na te boo dee wër fii nu toll ci jamono lim yi nga xam ne ñoo nekk ci dig digal bi ci mokkal alxuraan gowuma mu neex a gisaat ci beneen barab bu toll nii te moo tax ma ne loolu rek la fi borom nekkoon moo di ak jubloom it mooy toxi lislaam ay jiw rek waaw loolu nag ci barkeem yàlla na taw feexal loolu lu bokk ci ñu ko sampal suuxatal ko te wéyal ko mu jëm kanam allahumma amin ñaan gi genn la rek mooy kenn ku nekk fa yéenam toll ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na fa sa borom yóbbu ba su ko yóbbu man ngay yàlla luñ pal taw feex ñu jëfal ko sellal ko ba mu nangu ko te gërëm ko te mu fàggul ni sa borom ni ko kàttanal mu aar nu musal ci am ruur allahumma amin yo xam non buñ fi nooyi nag ak dox bi fi dal ak fepp suuf bi fi nekk ak la nga xamante ne xel dem na ci ak lam demut ci ay lim yal na ko sa borom di ful bi amul at muy ay ngërëm ak darajaal ak kaweel ak jegeel ci diggante mag Cheikh Saliou te dugg ca biir ñun ñëpp yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.